ñuy suivre ay par exemple ay vidéo Cheikhou du ko suivre bu baax baax ñi naan Cheikhou day topono jaaw ketchup voilà ñi naan moy lool est ce que Cheikhou day topono jaaw ketchup wa mais ku nekk sa ki quoi ku nekk sa gis gis peut-être man bima si bima koy def vidéo clash comme genre jaaw ketchup bi muy def dama ko don duggal statut quoi nekkon lu may jël diko duggal si YouTube bi quoi wa bima def ben instant peut-être moma ñëk siiw peut-être man xamna ko mom xamuma lolu motax nit ñi comme que nit ñi mom lañu gëna xam bo défé li ben instant mu ñëk la ci génn ñitam nga topa ci ginnam day melni limuy def ngay imiter fekk du lolu quoi man def nako avant may xam jaaw ketchup dama daan def diko def diko duggal statut donc lolu ñi may sétane xam nañ limay wax quoi ñima yag xam nañ limay wax parce que man dama yag yëngu ci affaire yoy non quoi mais nek mo nak diko duggal YouTube affaire yoy voilà légui digënté Cheikhou ak jaaw ketchup wa jaaw amuñu ben amuñu relation quoi amuñu ben relation no brudi beaucoup trop d'expérience man damay rer rek avance min ma ko le motif nu mu boré taxul ma décourage tek no nga may clasher pour fexé am iPhone 10 sama tour bi ngay tuddu lu bari waral say interview dama len di may lolou succès bi da fen jaxam ku fi laté nu mu def ba percé public bay tontu lolou légui na la lèr ni mag yow bokku ñu ñoo niro bañu wéx ma yoruma sa xol bu ñul bi gisoo may liggéey gëmo dina fayé ku yaak ñi doon bëri ré di gas pour nga sul ma ci paax man yaakaaruma ni baak gamay génné ci ten ni yenn boy yaakaaré ci paak pour jangi ci té taluma leen bul fogg ni maangi ci yeen self made motherfucker bul fogg ni maangi sen game ma fuck ma fuck yaakaaruma ci kenn di RP